salaam sama gars yi tey dama bëgg ñu yaatal tuuti ci la ñuy wax éducation financière xam naa ni jeunes yu bëri des fois dañu may envoyer message sama Instagram di ma expliquer seen ay jafe-jafe ñu ngi ci réew mi suñu borom mi ngi leen di suturaal ñu ngi liggéey waaye jafe-jafe bi ñuy am mooy denc xaalis li ma ci jot dafa bëri trop ñoo xam ni dañuy liggéey mën nañoo faj seen ay soxla bien vrai mais balaa weer wee dee maanaam seen salaire di ñëwaat faaw ñu leb ngir mën a continuer seen dund wala ñuy continuer li nga xam ne ñu ngi ko doon def. loolu nag il faut mu am ay question yoo xam ne man dama koy laaj ki nga xam ne moo ñëw ci man bon ñu ci bëri nag naa soxla seen expérience ñi nga xam ne jotoon nañ koo dund ak na lañ def ba changer système yooyu noonu mën nañ ñoo commenter comme ça ñeneen ñi mën cee jàngat ndax man sama expérience mën naa ne bëriwu ci juste damay jéem tuuti li nga xam ni jàng nañ ko bokk mën cee partage ak jeunes yi nga xam ne ñu ngi suivre ak ñi nga xam ne ñuy poser question boobu noonu. éducation financière na lay jàngal booy génnee xaalis ban anam nga ko war a génnee lu war la lu mën a ñàkk la lu mënta ñàkk la xëy na nag ñu ci bëree bëri mën naa ne mën nañ toppandoo tubaab bi te xamuñu secret tubaab bi ñëpp ay bor lan ñun bokkuñu ak ñoom ñun ay émigré lan dañoo ñëw ngir ut si bokkuñu ak tubaab bi nga xam ni dañoo am ay carte crédit gis naa Sénégal yu bëri sax ñoo xam ne am ay carte crédit mais ñu ci bëri liñ ciy utiliser baaxul loolu mën naa ne beneen tam lay doon mais man question bu muy posé jafe-jafe bi dëgg lan la ndax mënuma comprendre nga nekk jeune say charge yu bëriwul ngay am minimum 1500 € par weer te mënoo denc dara ci weer bi question la bu may laaj préalable boobu nag xëy na nag bi commentaire yi am na muy demee mën naa tamit ñaa ci développé waat ñi nga xam tamit ñi ngi am carte crédit wala ñi ngi leb banque yi di fay bëgguma dugg ci débat boobu noonu ndax am na ñoo xam ne moom damay guerre ak ñoom hors antenne ndax ñu ci bëri dañuy leb ci choses yoo xam ne man gisuma ci njariñ pour dire vrai amaana nag ñoom pour seen propre plaisir jaral na leen ko mais olof Njaay nee na li ci kanam rawali bët